Bété Bété bande annonce épisode 17 salaamaaleykum gars yi ziar na mu leen maa ngi leen di bëgg bu baax a baax ñu ngi lay wax bu nekkee abonné goo ci chaîne bi abonnél gaaw dañu koy commencé ak xësaa mi nga xam ne ànd na ak jabaram bi ji Juma Caam dam fi nga xam ne moom moo nekk ci hôpital ba daal di seet mbir mi nan la ak naka la docteur bi waxtaan na ak ñoom ba génnee résultat yi nag moom la ñëpp di xaar ndax affaire bi fi mu nekk nii ñëpp a ngi xaar lan la ñuy jëlee ci ko docteur bi moom mii di Juma Caam bi mu fa jógee dafa daal di utali kër Njaga Caam ba demee fekk fa maam bu jigéen nag attaqué ko ne ko kontaanuma dara ci yow jigéen nag tey moom ànd naa ak yow ndax li kàddu yi nga wax nii moom mooy kàddu dëgg waaye maam bu góor daal di ko feelu ca wet ba ne ko du ma ko bàyyi mukk muy dem kër Issa Ndiaye daal di ko jël di ko toccate di ko maltraité di ko xas di ko wax kàddu yoo xam ne kàddu yu négatif la man mii di maam bu góor du ma seetaan loolu fii ngay reste fii ngay toog kii di maam bu jigéen nag daal dina dankaafu maam bu góor laaj ko kër gi nga xam ne moom la jox seetam bi ne ko kër googu noonu ban kër la maam bu góor nag nee na ko sa yoon nekko ci waaye kii di maam bu jigéen nee na ko maam ko du kër gi nga ko jox sama kër la dégg naa kër gu nekk Cambérène nga ko jox te kër googu sama kër la cooli nag dina démarrer ci kii diggante ki nga xam ne moo nekk maam bu góor ak maam bu jigéen muy père Njaga Caam ak Xuja Caam ma Xuja Taal nag dafa tina yëfu kilifa ndax dankaafu na ki nga xam ne moo nekk Jeena Taal daal di wax moom ne ko Juma Caam nag guddi yim nekk nii yow yaa ko mën a jàppale ndax deretam nga rakkam magam nga xaritam nga kon jege ko bépp problème boo xam ne mu ngi ci rek nga jege ko bu mu ci wéet benn yoon kii di mère Fatma nag dankaafu moom it Jeena Taal na ko problème bi daal bu ci yëy bu ci yàbbi bu la ci kenn xam dama bëgg daal problème bi yow nga raxasu ci ba set ci wecc ndax sa yoon nekku ci moom mii di mère Fatma nag lu tax mu wax li ci liñ jàpp mooy jamono yi moom doomam bii di alkaali moom mu ngi bëggante ak nogay te ngoro gi nga xam ne moom ci la alkaali nekk bëggut dara yàqu ko te jàpp na Jeena Taal bu ci jiima wax rek problème bi mën nañ ko këpp te boobaa moom it day daal di perte te moom it bëggut perte ci ma Xuja Taal mi ci la ñuy desandi ba léegi ndax moom mii di ma Xuja Taal daal dina dankaafu ki nga xam ne moo nekk Umu Xayri wax ak moom ci digganteem ak maam Joor nee na ko suturaalal sa doom indi ko ci kër gi ndax doom saa bu xëyee mu ngi def loo xam ne waajuram mën na ko ci génnee kër gi waaye tamit nañ dëgg bal bi loolu tamit nekk na loo xam ne yëfu kilifa la kon wax naa leen na leen ma Xuja Taal daf na ñaari yoon yëfu kilifa ci épisode bi nga xam ne moom moo nekk épisode 17 te ma Xuja Taal mii tamit man fii laa koy xaar mu dankaafu ki nga xam ne moo nekk Umu Xayri wax ak moom ba maam Joor daal di delloo ci këram kuy wër baadoola nag ba am ci Papa Seck mii bu la rëccee rek xamal ne yow dootoo gaaw a am baadoola ndax lu tax ma wax loolu mooy Papa Seck mii dafa mel ni dafa fàtte li nga xam ne moom la ko sasaa ji Ami Mbay nag daal dina ko dankaafu ne na ko sunu waajur yi ñu ngi ci biir di waxtaan te xam nga ne ñoom lu ñu wax buñ génnee mën nañ ko def kon nag jëlal sa responsabilité nga génn ci lii ba mu set wecc waaye gis nañ Papa Seck daal di dem ba ci sasaa daal di wax moom ne ko yaa bëggoon ma takk ñaareel waaye dinaa takk ñaareel est-ce que yaa ngi imaginer bis bu sasaa laajtee Papa Seck na ko kan ngay takk mu ne ko Oumy Mbaye xam naa ne réaction boobu moom nor na garaaw lool ñu gis ne Papa Seck ak Sasa ñoom dañoo toogoon ñuy waxtaanoon na ak lu mën a xew buñ bàyyi wante ak lu mën a xew nañ jàppante ak lu mën a xew nañ jàppalante waaye gis naa ne kii di Papa Seck moom ci tànk war dëgg ci la nekk ndax décision bi mu jël nii mooy takk ki nga xam ne moo nekk Oumy Mbaye te Oumy Mbaye buñ koy wax moom mooy noonu Sasa bu gën a mag ndax Sasa moom jàpp na ne Oumy Mbaye moom moo nekk noonam bu gën a mag kon Papa Seck lii mi def nii man bu ma ko doon conseil mooy aliwer ci génnaat ci ba seet ci wecc waaye Papa Seck mii nag guddi yum toll nii gaynde gu déggul jat la yow daal Papa Seck reppal ba wax Sasa ne ko Oumy Mbaye lay takk rek bu boobaa nag li gars yi di wax ne géwal bu reppee ci xare lu mu jiim xeeb ko loolu moo lay dal mu mel ni Idi daal dina dankaafu moom it Sasa ne ko damal fi nga xam ne moom moo nekk hôpital yàgg sa jabar ngeen indi ñu résultat ndax coow yi mën a jeex nga tëj gémmu ñi ñëpp ndax coow yi mu ngi may sonal mu ngi ñuy sonal te mu ngi ñuy tardel normalement ñun ñi sax mu ngi ñuy tardel ndax war nañu génn fii jàll ci leneen waaye kii di maire Issa Ndiaye nag humilié na xësaa dëggantaan ndax wax ne ko Juma Caam man xam naa ne potemeew buñ dajji la dafa dara ba dara boole jeex kii di xësaa nag daal di mel ni ku tiit ku jaxasoo ndax kàddu yi ko maamam wax waaye xësaa nag mën naa jàpp ne gisagut dara wala boog déggagut dara ndax kii di Issa Ndiaye maire Issa Ndiaye mi balaa muy bàyyi Juma Caam rek daal dina ko humilié man jàpp naa ne fi mu jaaroon ba takk ñaari sëy yi muy sëyu Jeena Taal ak Juma
Juma Caam dina fa jaaraat ba tas ñaari sëy yi ak lu mu ko jaral nag man jàpp naa ne kii di Issa Ndiaye dina ko def ndax bu demee ba yàkkamti Juma Caam ñëw ci kër gi yàkkamtuut Juma Caam ñëw ci kër gi pour mu yeewoo ci ronam waaye li mu yàkkamti mooy Juma Caam ñëw ci kër gi ngir mu man di ko toroxal comme ni muy toroxalee ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall en tout cas daal mère Issa mi moom lu mu dafa gut moomee bett waaye lépp luñ ne moo ko def rek man na ko daal di gëm parce que moom dafa taxaw uniquement pour humilier xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen biir néegu sëy ibu dafati nga toj dafati nga erreur ibu lu jigéen gën a bañ moom nga def toog ak jigéen mu defal la teraanga ba pare nga naan ko diw nii la meloon te ki nga koy wax noonu moromu jigéenam la wala boog fi mu nekk nii foofu la ko nekkoon waaye Dieynaba Tall nag moom it fi mu bëgg a dem man conseil ma ko mu dem foofu na jël wax ji mu def ko beneen sens bi maanaam moom na gis ne moom kat am na sens am na mérite parce que lu mu yëgati rek ibu ne aram bu yëgatee dara ibu ne aram rek kon moom jàpp naa ne war na mën a marqué li nga xam ne moom moo nekk emprunté ba nga xam ne aram ibu dina ko fàtte daal di wax Dieynaba Tall lu mu def rek mu ne ko yoo ndax jigéen bu nekk booy sëy da ngay daal di bëri fem bëri ay pexe nag bu ñu tudd sa moromu jeeg da ngay fexe man sa boor yow it ba sa moromu jeeg boobu ñuy tudd ñi daal di ko fàtte ndànk noonu la gaay ayca question bi mooy ndax jàpp ngeen Juma Caam waroon na dem kër maamam wala boog dafa waroon ñibbi direct fi nga xam ne moom moo nekk kër Issa Ndiaye seen avis ci commentaire yi jaa ngeen jëf gaay